Et grand tolof tolof nag kajiga. So fi am 3 ans de tolof tolof. Mais in gère an mu tawag na ref mu ñom ne wag na ref retam. Fi am 3 ans ka anon na tolof tolof ref mom. Mi kan konté go attraper ay bol 20 nangam drapeau. Mais carte go bo konté ata ay 5 6 in ande vraiment mahina tolof tolof deg. So defetes comme manam ay defet may anga ba may asa be takare fogu wala asa wanak no tanga bo bu kontata defet ta bu ko refa bo ay 10 wala ay 11 wala ka xupuna bati won watin gauche droite no ngena ko xalat parce que ndum ka jeg mata sesna jeg mata dayna mais yen roga tud ka xam natu faga yagar tam bo sesna poids lourd ta lera mi hatte bes nango mata jegatim gauche droite so me xena tolof tolof me xan welit hatte bes parce que en CS alay xam kaga joge in welit hatte bes yen fi ma 2 ans yaga bu mu was njomne barki arhulani karimun ha boy ngoy reño kontaan na dina pax ref o rek ref men ko maya men sax comme ne lay tax mo na même catégorie num ki ciorogun ki ciorna ga ref den kada ma afro kam den sax mais nan ko in lay parce que beram ten so ande o leng nek naret kana den leng song wallahi ke ken la mum o heke wala gim sax ke ken la den ga ma afro kam den ne lay kim parce que andami o leng rek naret ka bambat na attaqué hanogo o heka jango hone o heka jango o heka jango hone o na o sax na akole o mi lenga gino ka no période na garef de fek rek men o men gagne comme général comme ne lamti tax mo la ten ndiki o men gagne waaw gagne sax ken tolof tolof en dara fa ken ndestan ataxa pa ñaw mojo fi ngam deuxième 2 ans ki ma tolof tolof troisième ndoka la 3 ans ken tolof tolof fait au grand lemi ala me xadi den et vraiment grand soling te la me xaya ni ngorte parce que ten moju kena gara ko ka bo gomir faden so tanga bo gomir faden mosquée so gandet ka basa darong so komere dit oramen sadar iroden ba fe mo kate ba wa sadarong vraiment jim ke grand lay na miyo ina grand lay ko mi fote no afu danga xananan gilo kaga mum wa naga yoda voilà pañaw ingar mbakta ndor na koy mi ka no tende san émission ne bo imi adara d'abord ingit mom no ke no tende fa ciabale jabano in musa ndox itam émission njom ñal yakarame cior production afod na caméra fe pogno elaji sen micro le nam nga to d'abord ke xay e comme ne ke jegona def ko anu wax deug ñew dan njoma def en keke a jega wa andoona yee a miñaam o mbuuda a miñaam ngijonga ndaa ref ko andoona bo cili xa ɓiy xana ngara mbuudin funda na ngara mbuudin e nam ga to i njom ñaal ne d'abord kon émission njom ñaal o njom ñaal ne jega wala boog njom ñaal fo ñemo yengole in lamitangam xaye xa ref ke andoona ten waagaam o juger diggante njom ñaal ne fo njemo yengole xa ref intérêt fe parce que njom ñaal ne mi ñimanum aha mi mavre njom ñaal njom ñaal secteur de Fatick sate fada la ambassadeur Senghor erne itolora deg me fa poxa kan o njabo yura so ci ñaka sum jirtok in dale 18h xam 19h ndem ne fak mais dale mais inde ande keke mom mena njom ka ñaaja ga wino mbaka ñaal wana wa mbaka o yeng mais imafre bo njom na fak bo ngat mbinne billahi wallahi ta'ala so 20h fade mais kay kina waga roko auto sa xat pourtant ñom ñalne tig mosio wa nga bato gennel parce que ñomo yeng ay 2h du matin ay 3h du matin yal xam ke mof ko te mbud ñom merci yal xam ke mof ko te mbud ñom so comme par exemple gore hem avril ñomo yengole est ce que yal xam ke ciom bi ambaga mof na mbuda ñom na amba mof kam ngel na am mbuda ñom na mbagiran parce que ñomo yengo kon ko gore fiya nga kiran gamba gona na limor ki rek ma da nga njom ñaal yal kam xam ke mo fa nga xana ande o guru lek fa ndam tin dara to force xam ndam tin dara na nay ñomo yeng xaye
gor maki mbugo mod no cong dina nana gore wa ino harit ma ande njom yeng nun njalata ndiki so pourtant ka talay na ndig la ref parce que njoma yi nga ref dara nga njom ñaal hakore ananga ma fe mako mo fam buda wa jona den sa dalongi gari mi gor mako ga ngoyo gam wallahi taala mi kan jono gu gor mako la me gari aha fu mayu imbada nga xal lay mayu imbugo mbakta ndor koy imbugo asor andam bo asor itam xano bato gidim wine gidim sa tv gidim internet ke nda imbir arku nga ngel bawas lamit ikinagul lamta ndax arima nga bi terfokor abugate mafrel réponse waga leg leg injega ten ik xay ko injas no pa ñaw mbamne ciombi jega tew mi jega mo tew Maria am 2018 jega biyo ngor wala jega mo bi biyo ndew mais waaw parce que refa nga biyo ngor meke fadid ko gimmen u fege mi kan ñaano ko kaga waaw lam tanga ni wones toni ndala ngatande bat lay nan kilo na mi marié am Léon 2018 mais o tesi tarif nata kan xedo tarif yo ndew il wago min ten parce que arfa nga yo ngor meke fadidu maneke fadid ki men mi ren ma frandem ren wasum njom fagun fak ma frem Dakar mbena na kel ya ren rek wasum njom ren xajana ma ko tebes na net mais fagun fak ma frem roga fiya nga koy biyo ngor gar biyo ngor hab yo ko rahem may ndax pa ñaaw im bëgg lamit ndax ab yo ko raga xay mi pap dina berna am bëgg tref mbir vraiment bugam pesa parce que kam jegi na njom quoi kon bugam pesa ma vraiment mi bugam pesa ma bi paax parce que refe ka fe darna ka fel na ref so o sere jegun cosana ref ten to longe bugam pesa ñowa mais ñoke ñoma bugam pesa ñow kaga vraiment mi buganum naga yo pañawu yakarame koy mbakta non émission fe xaref ki andone o teno laka internet ke we ando dina mbut ka émission ne fok we nga tambila xino xan xana jeg wa ando rende san sax kam kaddu ke xañ xurden ak dende san xana sut fofu yam xar kede nga ogina fesorogun ne fitogona xay imu fanga un jeune na tol me tolwayo fay tolo fagalew na xay aju fa cer nda itam fiya fi gor wa saxate bo fi net xalaka itam sate fi andone gidma de miranna mbakto itam xalaka den waye am may pangit ka internet ke Thior Production émission njom ñal nam gatano fo xalaka wi ando def internet ke na abonnement fi de mbar abonné ambago suivre ak andone les anciens gloires kam to kede union fop ñoo dañ ciosane bat ndakel ke ando def njom ñal Thior mexe gidma nu na paax to joka nu na njal joka njal yaeske joka njal papeske joka njal mameske joka njal sate fe fop mu supporter sar wag na ref na kulu Sénégal mexe ñana nang so santa ang so no ko yo no ha in xedaten ya sama jeg ten barke in gidma ten na njaw sar mako xa bugna ar walu njom walu sport walu football njaw sar vraiment me gidma ambay Diouf tupan jikim ndabdum me gidma na paax passage aussi Thior Production TV simna na paax paax mbay Diouf me simnan fadam Ndour buri Allemagne me ziara na paax so gidma na paax gidma sate fe so gidma hatebes so ñana na hatebes hen defna ten ki fiuma ten xedan tambi kupunum so billahi wallahi no xeña sutan so no ngimmes sutan ten hedan tan so ñaan tan parce que ancien SK na ñana no ga xam kon vraiment me ñana na den o wax njomes nak afada fade yo parce que 2000 commence njom 2001 commence njom 2001 ma xete na carrière ba à 2021 kon machallah me gidma o saxle fop gidma Sénégal tout gorore wo gidma manke fop gidma sate fe gidma we andone den roga jangu na sate fe yasam
la ngay def toog din midandita yasam moƴan mi dangatna non vraiment content na nuun a paax parce que kene con production vraiment dayam na nuun a paax parce que maxey fuuda nuun ɓaato fuuda nuun bo roog a gara naam ten xane ñaal ne xaye vraiment kon dayam na nuun a paax a paax simna yaal mbine ko le ndam ñaan vraiment yasam rooga yin kita xaj na meen a mbarke a ngay mbine so nag meek voilà meek moom vraiment kan gara sax wala me mbin ñaanen rek kon content sax a reɗ'anga meen te filo waxtaanel teno a reɗ'axa fog ina xa damtooga xam man njom kon ndam ñaan vraiment damtooga xam njom a layooga xam mayu sax i layooga xam mayu waaw